bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu An'am toll ci suñu numéro 6 toll fi nga xam ne fi la ñu doon waxee wax gi nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fàttali ak defal rek di ko wan ne ko na nga xam ne weddi woon nañu ay yonent yu bari yu la jiitu woon eggoon ci di leen lor itam waaye dañoo muñoon rek ba suñu ndimbal ñun yàlla dikkal leen te suñu ndimbal loolu faaw rek day ñëw ñun yàlla wax nañ ko te du soppi ko mukk wala mubaddil li kalimatillah ñu tàmbalee ci kàddu yim ci teg wan ko ne wala qad jaaka min naba'il mursalin wala qad jaaka min naba'il mursalin ne ko wér na ne dikkal na la xibaarub yonent yi nga xam ne yónni woon nañ leen ci lu la jiitu min naba'il mursalin ci xibaarub yonent yi loolu mooy lam ko wax fële ca yusufa defe naa wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaaka fi haasihi alxaq wa maw'izatu wa dikra lil muminin waaye dafa mel ne sax loolu ci suuratu Huud la waaye daane ci mujjantal ga sës ci yusufa defe naa li mu wax mooy nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awxaynaa ilayka haada alquran waaye rek mi ngi koy wan ne daal indiloon nañ la ay xibaar yu bari ci yonente yi di la nettali seen mbir ak ci jaar-jaar yu bari ñuy jaar yooyu yëpp lañ ci jibaloon mooy nga dëgëral sa xol ba yow itam loo gis rek man koo muñ xam ne lu yàgg-yàgg rek li mu wax ne la aghlibanna ana wa rusuliya inna allaha qawiyyun aziz sun boroom subhanahu wa taala jàll nag di ko wax rek ne bu fekkee mbir yi dafa diis ci yow ci dëddu gi nga xam ne dëddu nañ la ko ñàkk laa wuy ci ngëm yàlla ba tax nga jàpp ne dangay am benn pexe moo mën a def bañ gëm lu dul ne daa soob yàlla kon suba pexe yaa ngi noonu ci sa kanam jéemal rek wax jooju mooy wa in kaana kabura alayka i'raaduhum fa in istataata an tabtaghiya nafaqan fi l ardi aw sulaman fi sama fa ta'tiyahum bi ayatin kon jëfal rek yàlla de walaw shaa allahu la jamaahum ala al huda fala takunanna min al jahilin ne ko wa in kaana ndem nekk na kabura di rëy alayka ci yow i'raaduhum seenug dëddu giñ la dëddu ñàkk gëm bu tiisee ci yow lool ba mel ne danga koo mënatut a muñ bu fekkee da nga am pexe jàpp ne mën ngaa xar suuf si wala nga yéeg ci kaw asamaan ba wàccee kimtaan koo xam ne mën na leen a tax a gëm gusut li yàlla feeñal ci ñoom kon jéemal in kaan dem nekk na kabura di rëy min ka ci yow kabura di rëy alayka ci yow i'raaduhum seenu dëddu fa in istataata ndem man nga an tabtaghiya ci nga sàkku nafaxan am pax fil ardi ci suuf aw sulaman wala ab esel fi samaay ci asamaan fa ta'tiyahum ba nga andi leen bi ayatin ci kimtaan gu tax ñu war a mën a gëm sara bi laan la bi ayatin afdalu mimma aataytum bihi fa faal fekkee mën nga leen andil kimtaan gu gën a rëy li yàlla feeñal ci ñoom ba tax ñu war a mën a gëm jéemal suñ borom da koy wan ne mbir yi moom gëm ak topp ci loxol yàlla rek la nekk ñàkk gëm gi nag bu tiisee ci yow ba nga jàpp ne da nga am pexe yow moo war a def ci sa pexe bopp ba war a mën a feeñal ci ñoom kimtaan gu leen war a mën a gëmloo te fekk soobul yàlla kon jéemal wan ko ne walaw shaa allahu bu sooban yàlla la jamaahum mu boole leen ñoom ñëpp alal huda ci njub nee na bu sooban yàlla ñoom ñëppay tege ci njub ñoom ñëppay gëm yàlla te topp ko waaye lii am mag moo soob yàlla kon nag falaa takunanna bul nekk minal jaahiliina di bokk ci way réer ñi sun borom daf koy wan ne rek maanaam yow liñ la sant rek mooy nga wane yoonu njub liñ wax hidaayatu dalil maanaam yoonu njub bi da nga koy tegtale rek di wane ne yàlla ko am la moo leen bind moo leen moom daf leen a digal ngeen jaamu ko
wane rek yow li nga xam ne moom lañ la wane loo waaw waaye nag hidaaya tawfiq bi nga xam ne mooy may nit ki mu gëm te topp loolu ci loxol sun borom la nekk moo tax wax na ko ci Yunus ne ko walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian waaw bu sooboon yàlla nee na mboolem ñi nekk ci kaw suuf ñoom ñëppay gëm kenn du ko weddi waaw waaye loolu du coobareem nammeelam mooy ñii danañ ko gëm ñii danañ ko weddi kenn ko ne mu àttale ci la nga topp waaw ba ne ko sax afa anta tukrihu naasa xata yakunu muminin afa anta tukrihu naasa ndax dangaa jàpp ne mën ngaa forcer nit ñi ba ñu gëm xata yakunu muminin déedéet moo tax mu ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha du caagi ni koo bëgg a gindi ci mu gëm rek mu daal di gindiku loolu ci suñ loxo la nekk ñun yàlla ñooy gindiku ñu soob waaye yow dañ ne la nag da nga wane yoon wi wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim yonente yëpp foofu rek la ñu yem wane sun borom rek waaye kay gëm yàlla ak a topp yàlla nag kooko coobare sun borom lay doon moo koy jagleel ku ko soob xam nga sun borom waxoon na ne maanaam am na ñoo xam ne moo kaste seen xol duñ mën a dégg duñ jot ci leerug alquran ba tax ñu mën a gëm waaye ñiy mën a gëm mooy ñu mën a dégg mën a jot ci leerug alquran moo tax mu ne ko innama yastajibu allazina yasmaun déggal loolu innama da koy wan ne ñii rek kay mën a gëm ñi mën a gëm ñii rek lay doon loolu mooy innama wér ne ne ñii rek kay mën a gëm ñoo ñan la allazina yasmaun innama yastajibu wér na ne dana wuyu li ngay woote waaye ñii rek lay doon te mooy allazina ñi nga xam ne yasmauna danañu dégg mooy ñi yàlla may dëgg-dëgg ñu mën a dégg leeru alxuraan mën a egg ci seen xol ñu am hidaayatu tawfeex nee na ko ñooñu rek ñooy mën a wuyu li ngay woote innama yastajibu li du'aika ya muhammad may yasmaul kalaam ñi la mën a wuy si ci li ngay woote mooy ñi jot ci leeru alxuraan ña nga xam ne yàlla saañul seeni nopp muurul seeni xol daane ko wal mawtaa waaye way dee ñu moom yabaxasuhumullah yàlla moo leen di dekkel rek ëllëg ñu door a xam li xew te it su ma yor joxoon a topp danañu leen delloo ilayhi ci moom yàlla mawtaa foofu mi ngi yoree maanaam ñi nga xam ne ñoo gëmul yàlla nga xam ne yàlla moo kaste seen xol amuñu tawfeex mën a gëm yàlla waaye waxin woowu waxinu tahakkum la waxinu ñaawal leen moo tax mu waxe noonu naan wal mawtaa way dee ñi moom bi ñuy duñ dañoo dee ba eggaat ci deegu magga yàlla dekkil leen fay leen seen jëf rek ndax ñi nga xam ne dañoo gëmul yàlla ñàkk gëm yàlla gi léeg day taxawee ak dee ki gëm yàlla leeru iman nekk ci moom moo taxawee kuy dund mooy fa mu waxee ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu ndax xanaa gisoo ki nga xam ne dafa dee woon ñu dundal ko mooy ki gëmutoon yàlla ba yàlla roof ko leeru iman mu gëm yàlla waaw roogu dund ci iman fu baa loola mooy ak dund ñàkk gëm yàlla nga nekk ci kéefar nag day taxawee ak dee moo tax mu ne ko ñi gëmul yàlla moom ci ak dee lañ nekk rek xataa yabxasumullah ba yàlla dekkil leen mooy dee neen ci ruu di dox ci kaw suuf ba dee ci bakkan ñu suul leen ñu dekk ëllëg yàlla delloo leen seeni jëf xataa yabxasumullahu suma ilayhi yurjaun nee na ñooñu moom ci dee googu la ñu nekk deeg ruu googu ba deegu bakkan dikkal leen ñu faatu ëllëg nag danañ leen dekkil delloo leen ci seen borom mu àtte leen xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xoolee sun borom jaaral na ci moom ay kimtaan yu rëy te taxul ñenn ña gëm ñi am tawfeex rek a gëm ndax kiimaanu xar weer wi dara gënu ko yéeme mbëtt mu dee ba ñu rendi ko nga wax loo ko mu dekki wax ci lu ñuy dégg ci seen làmmiñ ci seeni nopp dara gënu ko yéeme jaar naa ñoom ci kimtaan yu bari waaye la ci soob yàlla rek cay gindikoo di ñëpp mën a gindiko waaye teewul ñoom jamono bu nekk ñooy demandé di bëgg daal kawtif gu tax ñu mën a gëm moo tax mu ne ko waqaalu dañuy wax sax naan lawlaa nuzila alayhi ayatu min rabbihi lawlaa nuzila am na lu teewoon ñu wàccee alayhi ci moom ayatun kimtaan min rabbihi gu bawoo ci boromam comme nee na moom ab yonente la kay am na lu tee yàlla feeñal ci moom ay kimtaan mu ne yàlla ne ko qul nee leen inna allaha wér na ne yàlla qaadirun ku am kàttan la xala yu nazila aaya ci mu wàccee kimtaan waaye walakin nag waaye
aksaruhum li ëpp ci ñoom laa ya'lamuuna duñu xam ni ko Muhammad nee leen yàlla lottul ci loolu de ko am kàttan la ci wàcce ay kéemtaan waaye nag ñoom dañoo umpule rek waaye suñ borom bi mbiram daa doxewul noonu walan tajida li sunnatillahi tabdilan yàlla doxalinam mbindeef mënu koo soppi waaw du tee leen lu ci nekk fa mu ko war a defee rek la koy def jàll wax ne wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairin yatiru bi janaahihi illa ummun amsalukum ma faratna fi lkitaabi min cheyin suma ila rabbihim yuxsaruun wax na dëgg mu ne waa min daabatin amul benn daaba boo xam ne fil ardi nekk na ci suuf amul lenn luy dund yor bakkan di dukkat ci kaw suuf wala tairin du ceeginu jenn aji naaw yatiiru yoj dana naaw bi jinaaxaye ak laafam ak ñaari laafam illa ummun lu dul ne ay xeet lañu amsaalukum comme yéen waaw illa ummun lu dul ne ay askan lañu amsaalukum comme yéen suñu borom da koy wax ni ko rek jiiri ji ak jaww ji mu yóbbaale tam biir géej gi da ko wax ne amul lenn luy dukkat ci jiiri ji luy dund yor bakkan wala lenn luy naaw ci jaww ji ci xeeti njanaaw yu mën a doon loolu day yóbbaale ba cëli ca biir géej ga sax lu dul ne maanaam aw xeet lañu comme nit ñi nekk xeetu mbindeef doomu aadama yi niñ nekk ay mbindeef di aw xeet wu yàlla bind ñu doon ay nit seen bopp ne ci kaw seeni tànk sampe ñu yor seeni loxo nee na ñu am programme doon ay nit am xel di soppandiku ci mbir yi di nosok nocc nee na bul defee ne loolu ci yéen rek la yam de déedéet mboolem mbindeef yi nga gis yu sew sewaan yi yeeg ba ci yi gën a mag xeet yi nga gis ci xeeti rab yëpp aw xeet la nañu yoo xam ne ñoom it am nañu seenu dundin ak seenu nosin ak seeni tëralin xeeti picc yeeg xeeti pitax yeeg xeeti njanaaw yëpp rek tànn yeeg caali yeeg yëpp rek boo demee ci jiiri ji ñoom sangale ñak melentaan sax am nañ programme amul benn xeetu mbindeef lu dul ne ñoom boo demee ci seen biir am nañ seeni nosini bopp waaw daal di xam-xàmmee ci seen biir ak seeni doxalin boo xoolee yonent yàlla Suleymaan ba mu àndeek sordaalam yi ba nar a jaar ci kaw xorondom yi rek da ngay gis ne benn xorondom ba nga xam ne seen kilifa la moo daal di yëgle ci kaw ne gaawantu leen ngeen dugg ci kër yi pax yi ndax Suleymaan mi ngi ñëw ak armeem te mën nañoo jaar ci suñ kaw dëggaate ñu te sax duñ ko yëg kon ñooñu kay am na lu ñu xam du ñooñu dong nag yàlla nee na ko mboolem mbindeef yi nga gis yëpp ñu yor bakkan di dund ci rabi jiiri ji ak rabi jaww ji ba ci biir géej gi yóbbaale na ko nekkul lu dul ne ñu ca ne rek xeetu mbindeef lañu woo xam ne am nañu nosin ak tëralin waaw te nag maa faratna fil kitaabi min shay'in bàyyiwuñu dara luñ nam ma andi ñun yàlla te andi wuñ ko ci téere bii di alquran am nañu ne téere bi mooy lawhul mahfuz waaye suñ borom bàyyiwul dara lum namoon a andi te andiwu ko te it su ma yox soroon a topp danañu leen pang ilaa rabbihim jëme leen ci seen borom leen mbindeef yëpp itam ñooy delluwaat ci suñu borom ëllëg mu àtte leen bu dee rab yi sax yàlla dana lijjanti seen mbir waxuma la ak nit ñi waaw dañ lay wax ne la xar mi amuti béjjën xar mi ami béjjën mbëkk ko ba gaañ ko sax ëllëg danañ ko saxali béjjën ma fayu ca xar ma ko doon bëkk suñu borom door ne kooni turaaban doo leen soppi ñu nekk suuf waaw rawatina kon nit ñi lii suñu borom daf ko ci wan rek ne mbiri nit ñi yitteel na ko te xam na te xàmmee na li mbir yi bari bari dara làqu ci suñu borom te lépp mi ngi koy lijjanti itam te lépp itam day dellu ci moom suma ilaa rabbihim yuxsaruun daal koy wax ne ko waaye nag wallazina ñi nga xam ne kazzaboo ñoo weddi bi aayaatinaa ci suñuy kimtaan daan na ñoom summun way tëx lañ wa bukkumun tey way luu fi zulumaati ba noppi nekk ci ay lëndëm nee na ko ñiy weddi aaya yi suñ borom yi ñoom nii rek lañ mën a mel nit bu fekkee moom dafa tëx du dégg ba noppi mënta wax nekk ci biir lëndëm kooku xeet du xeetaliku kii mën a xeetaliku day mën a wax boog yuuxu ñu xam ne ku bëgg xeetaliku mi ngi fii waaye ku lu mënta wax ba noppi tëx boole ci buñ ko woowee du dégg nekk ci biiru lëndëm kooku moom du xeetaliku
te yàlla rek mooy doxe noonu ku ko soob mu gindi ko ku ko soob mu réeral ko man yasha ku soob allahu yàlla yudlilhu mu réeral ko wa man yasha ku soob yàlla yaj'alhu mu defal ko ak njub te loolu mooy ma teg ko ala siraatin ci yoon mustaqimin wu jub man yasha allahu yudlilhu ku soob yàlla rek mu réeral ko wa man yasha yaj'alhu ala siraatin mustaqim koo xam ne soob na yàlla it mu teg ko ci yoonu njub yaj'alhu mu teg ko ala siraatin mustaqim kon mbiri ba léegi mi ngi wane rek ni mu nekk ci loxol suñu borom ngëm ak topp yàlla rek moo koy taw fexe la ab jaam suñu borom jàll ne ko qul waxal yow Muhammad nee leen araytukum wax leen ma rek in ataakum bu leen dikkalee xasaabullahi mbugalum yàlla aw atatkum saaxa wala bis penc dikkal leen aw atatkum wala dikkal leen asaaxatu taxawaay bis penc a xayrallaahi ndax am na kenn ku dul yàlla koo xam ne tad'uuna da ngeen ko woo wax leen ma rek in kuntum nem nekk ngeen saadix di way dëggal yéen de xam naa ne laa tad'uuna xayrahu li ilmikum ci ne annahu laa yaqdiru ahadan ala dafi dalika siwaahu mu ne ko laaj leen ne leen rek wax leen ma saa boo xamee ne mbigalum yàlla dikkal na leen wala taxawaay bis pénc ci egsi ba ngeen xam ne lépp dëgg la ana kan ngeen fay woo kudul yàlla a xayrallaahi tad'uuna ndax keneen kudul yàlla ngeen di woo déedéet yàlla rek la ñu woo waa romb nañ ko ci ginnaaw ñu wax ba tàyyi naan wallaahi rabbana yu bari yi ngay gis ëllëg ñi gëmutoon ñoo koy wax rabbana axrijna naxmal zaalihan xayra allazi kunna naxmal duñ fa woo kenn ku dul yàlla daane bal déedéet duñu woo kenn ku dul yàlla de iyaahu moom yàlla rek tad'uuna la ñuy woo iyaahu moom yàlla rek tad'uuna ngeen di woo bu ëllëgee ba ngeen janloog mbugal ma du ngeen woo kenn ku dul yàlla yàlla rek itam mooy ki nga xam ne mooy mën a teggi lay doon seen njàqare ëllëg ci bu ko soobee fa yakshifu may mën a wuññu maa la nga xam ne tad'uuna yéen a nga ko cay woo ilayhi jëme ca insha ndeem soob na ko yàlla rek ngeen di woo fa yakshifu muy wuññi maa la nga xam ne tad'uuna yéen a nga koy woo ilayhi jëm ca insha ndeem soob na ko te su booba tan saw na da ngeen fàtte maa lépp loo xam ne tushrikoona doon ngeen ko bokkaaleeg yàlla nee na ëllëg di yàlla rek ngeen di woo te moom rek mooy ki mën a wuññi seen njàqare ëllëg te loolu ci coobareem rek la koy defee waaye ba keroog da ngeen fàtte lépp lu ngeen ko mas di bokkaaleel wala képp ku ngeen ko mas di bokkaaleel sun borom wax na ci suratul Isra waxuma sax ëllëg sori na waaye fii ci àdduna rek am na faf buñ fa eggi ci tiitaange fàtte lépp luñ doon bokkaaleeg yàlla rek la ñuy woo wa isa massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'uuna illa iyaahu sun borom subhaanahu wa taala jàll di ko nettali ba tey rek di ko wan ne yàgg naa yónni ay yonente ci ay xeet ñuy wane ginnaaw mu am fu muy jaar ak ñoom wala qad arsalna sax na ne ñun yàlla yónni nañu ba tàyyi ilaa umamin ci ay xeet min qablika ci lu la jiitu yow Muhammad fa axasnaahum ñu jàpp leen bil ba'saayi ci ay tartar yooyu mooy lu mel ni alfaqru ak addayqu fil aysh mooy ak ñàkk ak xat-xati dund wa darraayi ñu jàpp leen tam ci ay lor mooy lu mel ni al amraat wal ashqaam wal alam ci ay mettit ak feebar ak ràgg-ràgg te dañ ko daan def rek laallahum ngir ñoom yatadarrauna ñu toroxlu deltu ginnaaw nee na yàgg nañu yónni ay yonente ci ay xeet ñu ñàkk a jaar fañ war a jaar tax ñun yàlla ñu nattoo leen ci ay ñàkk ak i xat-xati dund léeg-léeg ñu nattoo leen ci ay tawat ak i feebar lépp bëgg ñu deltu ginnaaw dellu ci seen borom daane loolu yàgg nañ koy def te loolu léeg-léeg daan na am njariñ léeg-léeg am ñoo xam ne suñu borom teg leen di natt ñu deltu ginnaaw am ñoo xam ne bu leen tegee natt nag te deltuwuñu ginnaaw suñu borom day mel ne lu teggi natt ba mel ni ku leen jox loo xam ne jàmm xéewal la te fekk du xéewal fekk booba alkandey bëgg a ñëw di wane nag ñoo xam ne moom bi mu defee ak ñoom noonu dañoo waroon a deltu ginnaaw te deltuwuñu ginnaaw
mu ne nag falawla is jaahum àndalu tee ba mu leen dikkalee ba suna suñuy tartar tadarraxu ñu woyeflu toroxlu deltu ginnaaw fa halla is ibtalaynaahum bi dalika tadarraxu ilayna wa tamassaku ilayna àndalu tee woon ñu def noonu walakin waaye rek xasat wow na xurubuhum seeni xol ñoo xam ne ba leen yàlla indi ay tartar ak i tawat daa bëggoon rek ñu tuub deltu ginnaaw mu jéggal leen waaye ñu daal di féttéeru dëggal bopp seeni xol wow saytaan yi rafetal leen seeni jëf wa zayyana lahum sheytaanu maa kaanu yaamaluun wa zayyana mu rafetal lahum ñeel leen asheytaanu saytaane maa la nga xam ne kaanoo nekkoon yaamaloona di ko jëf lan doon jëf min ashirk wal maasi ci bokkaale yàlla ak mooy yàlla saytaane rafetal leen ko ñu topp loola xoolal suñu borom ni mu yéeme rek fi ne bi mu indee natt yu ñàkk ak i feebar bëggoon ñu tuub deltu ginnaaw mu jéggal leen ñu daal di féttéerlu seeni xol gën a wow saytaane rafetal leen seeni jëf ñu nóor ca lañ nekkoon xanaa foofu da nga naan mbugal daa waroon daal di ñëw rek dal ci seen kaw déedéet suñu borom deful noonu de nee na falammaa nasoo maa dukkiroo bihi falammaa nasoo ba ñu fàttee maa ca la nga xam ne dukkiroo bihi fàttali nañ leen ko nga xam ne nattu yaak feebar yi ak fàttali la woon ngir ñu fàttaliku seen borom taxul ñu fàttaliku yàlla nee na nuñ def fataxnaa alayhim abwaaba kulli shay'in fataxnaa dañoo ubbi alayhim ci ñoom abwaaba kulli shay'in bunti mbir yépp laa leen ubbil bàyyil xel bu baax rek nii suñ borom waxe abwaaba kulli shay'in la wax de te léeg-léeg bu doon tawfeex la ju muy indil ay jullit barakaat lay wax day wax barkeb asamaan mu ubbi leen barkeb asamaan nga xam ne loolu xéewal la waaye fii lii du xéewal ab jay la buy bëgg a ñëw boo xam ne mbugal la topp ci ginnaawam moo tax mu ne biñ féetéeroo dama leen a gën a tëbbu maanaam alal ji waaw du ma ko tuddee xéewal de alal ji la leen gën a tëbbu moo tax ci saraa bi sax da ngay gis moom mu ne abwaabu risqi fataxnaa alayhim abwaaba kulli shay'in yàlla ubbi leen bunti yëpp mooy bunti wërsëg yëpp daal di ubbiku waaw xéewal yi bari lool te fekk noonu loolu istidraaj la minhu taala waaw yàlla booba nekk ab jay la jiblu ci ñoom fekk boobu loolu di nuru maanaam xéewal yu bari ndax wërsëg yi lépp ubbiku ne nekk booba mbugal mu doy waar rek moo toppaat ci ginnaaw di ñëw moo tax mu ne bañ nekkee ci loolu xataa isaa farixoo ba nga xamee ne dem nañ ba bég kontaan bi ma óotu ci loolu ñu leen jox axasnaahum ma jàppale nag man yàlla baxtatan ci mbetteel allahu akbar waaw nee na biñ dëgëree bopp ñàkk deltu ginnaaw damaa mel ni ku andi alal ju bari rek liñ bëgg lépp jàppandi ndeke booba loola da mbugal rek la dama koy laytaale mbugal mi bëgg a ñëw rek bañ nekk ci alal jaak noos gaak topp seen bakkan ak bànneex daal ba defe ne moom loolu rek kay ne axasnaahum baxtatan ma jàppaleen ci mbetteel allahu akbar fa isaahum amtu lu may ñoom rek mobilisoona way naago lañ waaw suñ boroom nee na ma dóor ci seen kaw mbugal moo xam ne faagaagal ne leen faagaagal loo xam ne jële nañ ci loo xam ne ca lañ jóge naago ba faw sax ci yërmande jàpp ne dootuñ mucc mukk fa isaahum amtu lu may moom mobilisoona way naago lañ mooy aayisoona min kulli xayrin baatub iblis sax am nañu ne ci loolu la juddoo ablasa mooy ku naago ci yërmande yàlla mu ne waaye ba ma leen jàppee ci mbetteel ba dal ci seen kaw ak mbugal aayisoona min kulli xayrin mu ne yemuñ ci loolu sax waaye fa qutia dogeef daabirul qawmi gannaaw nit ñi allasina ña nga xam ne zalamoo tooñ nañ ñooñu nga xam ne ay tooñkat lañ tooñ jëme ci seen borom ba sun borom wàccee alkandeem ci ñoom sun borom ñeen du ci yem waaye dafay dagg seen gannaaw ñooñu ñuy dee ci alkande lay doon te ñu ñuy fàtte lay doon waaw bokkut ak nit ñu baax ñi nga xam ne da ngay gis suñu borom di leen bàyyil histoire naan salaamun ala Muusa wa Haaroon ak salaamun ala ali Yaasin ak salaamun yooyu muy indi ngir ñu fàttaliku leen fàttaliku bu rafet ñii nag duñ am mukk fàttaliku bu rafet te day am ñoo xam ne sax far seen mbir day raaf day mujj kenn dootu leen xam kenn dootu leen waxtaane loolu boo ko bëggee xam danga koy xool ci nit yàlla yi fi jaar yëpp ak ñeen jëflanteel rek waaw fi ne boo demoon Màkka doo fa digg mukk ñuy waxtaane ay Abu Jahl nag yu mel noonu waaw
suñ waxee dara ci moom rek dañ laa yóbbu ca bérébam te yàlla it gis nga ni mën a faye rek Abu Jahlin daanaka këram gëm dëkk woon ay wanag lañ ko def fi mu nekk nii wuute na lool kon ak fa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dëkkoon jàkka lañ ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam këram ak néegam lépp léegi jàkka ji ëmb na ko biir këram lépp jàkka la tey Abu Jahlin ma ko weddi biir këram lépp ay duus la ay kabita lañ ko def nit ñi di fa laabloo allahu akbar te doo dégg benn sëtub Abu Jahlin buy wax waaw te ñooñu fi nekkoon ñëpp nag ñi ngi fi am nañu doom am nañu sët waaye kenn du wax lu jëm ci ñoom seen mbir raaf na bu dee ku tedd ki si Ahmadul Xadim ay tubaab la fi nekkaloon ak yeneen i noon yu bari waaye tey niñ koy waxtaanee am ci fierté ci parcours am na ñu fi nekkoon ak moom doñ ko noonoo tey seen parcours kenn mënu ko waxtaane ñi ko doon jaxaseeg tubaab bi seeni sët ngi fi di waaye kenn du ko tudd ndax ñooy ci boppam ñooy njëkk bañ ku tudd seen maam ndax lañ cey wax dadul mën a rafet suñ borom daane la aaya ji walhamdulillahi rabbil alamin wane na cant mi ngi ñeel yàlla mi nga xam ne mooy borom aalam yëpp ak la ñu ëmb ci seen biir loolu nañ fi ñu war a yëkkat